ak talaaqu mooy passé moomu ma waxoon ne xam nga dafa ni wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru mu ni wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika muy nag ak talaaqu passé moomu nga xam ni waxoon naa ni bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna passé mi nga xam ni seen jëkkër yi am nañu droit delloo siwaat leen ci seen biir néeg te mayewaat du am marataay ñaar rek la bu dee bu jëkk boo ko passé mu jëkk heure bu la neexee delluwaatee ci edda ji yeexagul waaye boo ko jëliwaatee ci edda ji yeexagul boo ko fasewaatee dañ naan ñaar muy jàpp edda nga jëliwaat ko ca edda ji jeexul boo ko fasewaatee ñetti passé nga ko te pourtant edda gi jeexagul mais nag li nga ko waxoon moo tàbbi yàlla nag ni kon ci edda mën nañ cee fase ñetti yoon mën nañ ci fase te day tàbbi asalaamaaleykum xam naa extrait boobu nag mu ngi jugee ci benn débat boo xam ne ay nit ñu bari dañ ma ko yónnee fan yi mi wax ci wàllu fase mu nekk débat bu xaw a xoromu nag ndax fase moom dafa nekk sujet boo xam ne wax dëgg yàlla maanaam ni mu baree ci société bi ngeen di gis jamono yi ay bëri na ay rapport yoo xam da ciy génn ñuy wax naan ci at mi fii Sénégal fase nangami yoon yi lay am par jour soo maanaam ci at mi ça veut dire que par jour nangami yoon la fiy nekk nga xam ne fase lu fréquent la ci biir société bi te fase problème bu mag la it ci biir société bi ndax nit ñi ñu ci bari dañu am benn problème ça veut dire que suñu amee problème mu fase souvent dañuy woo oustaz yeeg li ñuy tuddee sëriñ seeg xeet yooyu di leen laaj ndax jàpp nañ ne ñooñu li ñu leen di wax loolu diine la jàpp nañ ne ñooñu li ñuy wax loolu yàllaa ko wax ñooñu suñ leen waxee lañ leen wax dañuy jàpp ne loolu la yàlla wax alors que fase damay wax ne dafa leer naññ ci alxuraan waaye bokk na ci li nit ñi gën a tëlee àtte ndax nit ñi sukkandikuwuñ ci li yàlla di jàngale ngir àtte ci wàllu fase problème yu bari yi ngay gis ci sëy yu bari yu ñuy jeexal ndax am na vidéo bu ma ci defoon incha allah su ki nga xam ne maa wax ji ñuy wax nii su jeexee dinañ ko ci teg nga xam ne ku seetaan vidéo ba ci fin bi di nga ko mën a seetaan maa ngi ciy wax lu mel noonu ni yàlla jàngalee fase est-ce que benn nit ni yàlla jàngalee fase est-ce que benn nit mës naa gis sëy boo xam ne dañoo toppee noonu li yàlla jàngale ba mu mat ba ñu wax ne sëy boobu jeex na est-ce que benn nit mës na koo gis te loolu ku seetaan vidéo boobu ci kanam di nga ci mën a ndax damay wax ne yàlla dafa yombal sëy jafeel fase nit ñi ñoom ñu jafeel sëy yombal fase nga xam ne li yàlla jàngale ñoom contraire bi la ñu jàngale te loolu depuis des années maa ngi ci wax xëy na ñoom débat yi la ñuy bëgg ay dajeeg ay nit di wax nii kii wax lii kii wax lii waaye lii depuis des années maa ngi ciy wax amu ci kenn ku ci xalaat ñëw débattre ci lii parce que ñoom la ñuy wax du alxuraan parce que ñaar ñi nga xam ne ñoo toog kenn ki day wuta saxal li yàlla jàngale ki nga xam ne moo nekk ci extrait bi moom li muy wax moom ci boppam sax su toogaatoon déglu ko dina xam ne lii problème la te moom li ci gën a garaaw mooy day wax mel ni alxuraan lay wax te la muy wax ak la yàlla jàngale comme yàlla ak saako ngooñ ndax damay wax ne alxuraan aaya yi dañuy mottali wante di leeralante moom su demoon ci aaya yi nga xam ne ñoo nekk ci suratu talaaq ak aaya yi nga xam ne ñoo nekk ci suratul baqara am na ci loo xam ne dana mën a leer ci moom naññi loo xam ne day wuuteeg lool li nga xam ne moom lay wax ndax damay wax ne mbiru fase rek bokk na ci loo xam ne nit su demee bàyyi xel li ci yàlla jàngale dina ko leer naññi ne waa ahlu sunna wal jamaa toppuñ jàngaleem yàlla leer naññi la koy def ndax ma da koy leer naññi ne waa ahlu sunna wal jamaa dañoo toppul njàngaleem yàlla ndax yàlla dafa jafeel fase lool ñoom ñu yombal ko lool kii moom li mu wax sax dafa jéggi dayoo ci extrait boobu nga xam ne moom lañ dugal ndax moom dafa wax ne maanaam jigéen soo ko fase muy jàpp idda ci biir idda jooju mën nga koo jëliwaat baat boobu sax dañ ci taxaw ab dinañ ci ñëw soo ko jëliwaatee mu ñëw ginnaaw gi soo ko fasewaatee léegi dañuy comptabiliser ñaari fase te kat mu ngi ci idda lañ wax de dafa nekk ci idda yow da nga koo fase muy jàpp idda ci biir idda ji nga ne nga dem jëliwaat ko mu ñëw nga fasewaat ko léegi ñu ne dañuy comptabiliser ñaari fase
soo ko jëliwaatee mu ñëwaat nga fasewaat ko su boobaa nag sëy ba day jeex kon su boobaa léegi dañuy comptabiliser ñetti fase kii na la si xidda ji nga ne ci xidda ji léegi mu ne kon ci biir xidda kon maanaam mën nañ cee fase ay fase te day tàbbi nga léegi moom mu ne ko waaw day tàbbi mu nekk lu jéggi dayo te problème bi yëpp xam ngeen li ko jur maanaam fase soo demee ci alquran procédure la te waa ahlu sunna wal jamaa ñoom ci kàddu lañ koy teg ñoom dañuy wax ne rek comme par exemple jigéen soo na ko fase naa la fase bi tàbbi na soo demee sax ci vidéo bi ñu ci def incha allah ci kanam di ngeen ko mën a seetaan nga xam ne ñoom dañuy wax ne sax jigéen soo na ko fase naa la fase naa la fase naa la ba muy ñetti yoon diggante boobu day jeex mu nekk lu yomb lool alors que yàlla da koo jafeel ñoom noonu ñu yombalee fase yàlla noonu la yombalee sëy moom xeetu yombal googu la yàlla yombal sëy waaye fase moom yàlla da koo jafeel ndax fase su ngeen demee ci alxuraan procédure la ñoom dañ ko tënk ci kàddu alors que soo demee ci alxuraan jigéen soo ne ko fase naa la taxul fase ba tàbbi fase du tàbbi lu dul ne idda dafa mat ba ñu woo ñaari seede ñu ñëw seedeel leen seen tas googa loolu la yàlla jàngale te njàngale mu leer ci biir alxuraan parce que yàlla dafa wax yonent bi ne ko yaa ayyuhan nabiyyu iza talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatiina bi faahishatin mubayyina wa tilka xududullah wa man yattaadda xududallahi faqad zalama nafsahu laa tadri laalla allah yuxdisu baada dalika amra mu nekk ci surat 65 verset 1 yàlla dafa wax yonent bi ne ko ey yow mi ñu solo wala ba ey yow mi ñu xibaar su ngeen ni boyal jigéen ñi xam nga fase ñu dañ koy wax naan fase maam baatu talaaq li muy firi mooy boyal mooy sa responsabilité jeex ci moom te jigéen sa responsabilité du jeex ci moom soo ko fasee lu dul ne dafa jàpp idda ba idda ja mat ba ñu woo ay seede nga xam ne kem moom ni nga ko waxee ci biir débat bi jigéen su nekkee ci jàpp idda xam nga sa responsabilité jeexagul ci moom xam nga sa responsabilité jeexagul ci moom soo dee woon ci diggante bi da lay doon loolu mu leer parce que sa responsabilité jeexagul ci moom soo dee woon ci instant bi muy jàpp idda ku jigéen ka da lay doon parce que responsabilité bi jeexagul responsabilité bi kañ lay jeex mooy su jàppee idda ba mu mat ba nga woo ñaari seede ngir ñu ñëw seedeel leen loolu mooy li yàlla wax yonent bi ne ko ey yow mi ñu soloo su ngeen di boyal jigéen ñi na ngeen leen boyal ci seeni idda nga xam ne seeni responsabilité na jeex ci ñoom ci seen idda su matee fa talliquhunna li iddatihinna mu teg ci ne wa ahsul iddata te kat na ngeen takk idda ja xam nga idda dafa am ñeenti façon maanaam ñaar ñi ñoo bokkule comme ki nga xam ne dafa ménopausé ak ki nga xam ne moom dafa am li ñuy wax aménorrhée nga xam ne moom du gis règle ak ki nga xam ne dafa ëmb ak ki nga xam ne moo ngi gis moom baax ba tey ñoom ñooñu kenn ku ci ne maanaam ak iddaam ki nga xam ne nag moom ki nga xam ne dafa ménopausé nga xam ne moom weesu na fi muy gisee baax ak ki nga xam ne moom du gis baax complètement maa ñoom ñaar ñoo bokk idda bokkut ak ki nga xam ne dafa ëmb bokkut ak ki nga xam ne mu ngi gis ay règle bokkut ak ki nga xam ne moom consommé wuñ mariage bi kooku moom du jàpp idda nga xam ne moom mooy ñeenteelu cas bi nga xam ne moom du jàpp idda mais loolu yëpp su ngeen seetaanee vidéo boobu di ngeen ko ci gis incha allah te vidéo bu gàtt la yàlla mu ne kon na ngeen takk idda ja te ngeen bàyyi xel seen borom yàlla teg ca benn wax laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatina bi faahishatin mubayyina mu ne bu leen génnee jigéen ña ci seeni néeg te ñoom it bu ñu génn lu dul ne dañu leen a dikkee mbonte gu leer yàlla ne leen bu leen génnee ci seeni néeg te ñoom it bu ñu génn soo ñëwee fii ci dëkk bi li nit ñi di def kii wax nii ci extrait bi li nit ñi di def ci lay wax de xam nga ne soo ko fasee mi jàppee da nga jëliwaat ko léegi fan la demoon ba nga ko war a jëli su fekkee ne yow da ngay topp li yàlla wax yàlla lu mu wax laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatina bi faahishatin mubayyina lu mu ca teg wa tilka xududullah mu ne wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu laa tadri laalla allah yuxdisu baada dalika amra képp koo xam ne da ngay bàyyi xel sa borom yàlla dala wax ne la lim la wax nii bu leen génnee te bu ñu génn
lu dul ne dañu leen a dikkee ci mbonte gu leer mu ne loolu mooy dëxal yi nga xam ne moom la yàlla tëral loolu mooy limite yi yàlla tëral te mu ne ku jéggi limite yi yàlla tëral mu ne kooku tooñ na boppam ndax mu ne xamoo ndax yàlla mën na am mu yee ci diggante ba dara léegi kii mu ne nga jëliwaat ko te yàlla dala wax bu ko génnee te bu mu génn nga xam ne moom li nit ñi def jigéen fase naa la xaaral ma woo ay seede jële say bagage dem seen kër ba léegi jigéen ñi ñoom seen bopp xaaratuñ fa loolu koo fa wax fase naa la mu buub ay bagage am dem te loolu moo ne bokkut ak li yàlla jàngale te loolu bokkut ak li yàlla jàngale nga xam ne kon jigéen soo koy fase da nga koy fase soo ko waxee fase naa la fase boobu du tàbbi lu dul ne idda ja dafa mat ba ngeen woo ay seede fekk idda ja matut ba ngeen woo ay seede mënoo leen comptabiliser benn fase mënul nekk mais problème mooy waa ahlu sunna wal jamaa ñoom fase dañ ko tënk ci kàddu soo ne fase naa la fase ga alors que su dee ci islam li yàlla jàngale jigéen soo ne ko fase naa la xamal na procédure bi tàmbali na procédure bi kañ lay mat mooy su jàppee idda ba mu mat ba nga woo ay seede su jàppee idda ba mu mat ba nga woo ay seede dañ naan léegi fase bii tàbbi na su tàbbee nag soo ko bëggaatee ndaw sa da nga koy takkiwaat lu mel noonu nag ñaari yoon nga ci am droit moom moo tax yàlla di wax at talaaxu marrataani kii nag moom di wax ne at talaaxu marrataani mooy léegi jigéen fase boo xam ne soo ko fasee di nga ko mën a jëlaat saa ñu la koy mayaat déedéet maam talaaq du am lu dul ne procédure bi dafa mat talaaq nekkul fase naa la rek déedéet procédure bi day mat sëkk ba ngeen woo ay seede ñu soog a comptabiliser benn fase yàlla nag li muy jàngale mooy jigéen ñaar yi ci nga am possibilité jëlaat ko mooy nga fase ko mu dem ba jàpp idda ba mu mat ba nga woo seede nga takkaat ko su boobaa soo ko takkaatee soo ko fasewaatee mu jàpp idda ba mu mataat ba nga woo ay seede su boobaa nag léegi ñaar yiñ la waxoon ne moom nga ko mën a fase jëlaat ko nga xam ne da nga koy takk ci ñaar yooyu la ñaar yooyu nag su weesoo soo ko takkaatee soo ko fasewaatee ba mu jàpp idda ba mu mat ba nga woo seede doo ko mën a takkaat lu dul ne dafa am beneen borom kër ba tas ak borom kër googu nga soog koo mën a jëlaat waaye su fekkee ne jigéen da nga koo wax fase naa la mu nekk ci procédure bi te procédure bi matagul parce que yàlla dalaa wax ne bu ko génnee te bu mu génne ça veut dire que kon fase googu seen diggante la yéen ñaar te procédure bi matagul ba ñuy mën a wax ne kii fase nga ko duñ mën a wax ne fase nga ko lu dul ne procédure bi dafa mat mooy idda ji dafa mat ba nga woo seede léegi nag su fekkee ne léegi dafa nekk ci biir idda ji fekkoon par exemple jigéen boo xam ne sax day gis baax nga xam ne 3 cycle menstruel lañ ko wax su nekkoon ci biir procédure bi matagul mu gis sax ñaari règle ngeen dem avant muy gis ñetteel bi ngeen delluwaat xam nga foofu du am maye loolu day annuler procédure de divorce bi ngeen nekkoon mooy li yàlla di wax ne laa tadri laalla allaha yuhdithu baada zalika amra nga xam ne foofu amul mayewaat parce que li ko waral mooy fase bi tàbbeegul fase bi mu ngi tàbbi ci ku jigéen ki su jàppee idda ba mu mat ba nga woo seede ci la fase bi di soog a tàbbi waaye léegi fase bu tàbbeegul nit kii na la léegi mën nga caa fasewaat ay fase yu tàbbi ca biir loola moom loolu muy wax fan la ko jëlee loolu jëleewu ko ci alxuraan moo tax ki mu jàkkaarloo nee na ko yow li ngay wax nii du alxuraan leneen la nee na ko du hadis mais lu ñoom loolu seen waxu bopp la waaye lu mën a xew moom la muy wax moom du alxuraan ndax yow procédure bu matagul ñu ne ci biir procédure boobu da ngay dem jëliwaat fooy jëliwaat yàlla ne la bul génnee ngay jëliwaat procédure bu matagul soo delluwaateeg ndaw si kenn du la ko may lu tax kenn du la ko may mooy sëy bi fase bi tàbbeegul même suy jàppaan idda dëñagul ci say loxo sa responsabilité jeexagul ci moom soo delloo ak moom soxlawul kenn du la ko may boobu da ngeen di dellu yéen seen biir yéen la waaye nag su procédure ba matee ba ngeen woo seede su boobaa dañ la koy mayaat te su procédure bi matee ba nga woo seede ci ngay soog a mën a comptabiliser benn fase loolu bokkut ak li nit ñi di dund te moo ne lii la yàlla jàngale te li koy firndeel soo demee ca aaya ba ca topp lu mu wax fa iza balagna ajalahunna
suñu jotee seen àpp ya mooy lan mooy seen hidda ya parce que jigéen ñi bokkuñ ay hidda comme noonu ma ko waxee ko seetaan vidéo bi ci topp di nga ko gis di nga gis hidda yi ni mu wutee mu ne maam suñu jotee seen àpp ya mooy seen hidda ya su matee mu ne fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin seen àpp ya nag su matee la lay wax na léegi na ngeen leen jàpp ci njekk wala ngeen tàqalikook ñoom ci njekk àpp ya léegi su matee ci la ñuy soog a comptabiliser benn fase ndax lu mu wax fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum nga xam ne même seede ci fase du ñëw lu dul ne idda dafa mat nga xam ne fekk idda matut munoo woo seede kon léegi kii di wax ne ci biir idda ja mën ngaa jëliwaat ñëw fasewaat jëliwaat fase léegi moom kañ lay woo seede moom te idda yi matul kañ lay woo seede bàyyi fase di tàbbi ndax jigéen ji su jàppee idda ba idda ja mat ci ngay soog a mën a woo seede soo woowee ay seede nag ci ngay soog a mën a comptabiliser benn fase benn ci ngay soog a mën a comptabiliser benn fase waaye idda ja su matut su ngeen delloo day annuler procédure bi ngeen nekk ndax àpp ba matut ba ngeen war a mën a woo seede àpp ba matut loolu day annuler seen procédure maanaam fase procédure la du kàddu moo koy nekkul kàddu moo koy tàbbiloo nekkul damay wax ne fase naa la ñu ne fase bi tàbbi na ba léegi su ma la waxee fase naa la ba muy ñetti yoon ñu ne léegi suñ diggante jeex na te loolu moom la waa ahlu sunna wal jamaa yépp di dund fan yii rek yéen a ngi gis dëkk boobu ñuy wax Dubaï ñu ne seen benn princesse moo bind ci Instagram di wax ne divorcé na ak borom këram ne ko fase naa la bind ko 3 fois nga xam ne comme ñoom li ñuy jàngale kooku loolu la def te loolu bokkut ak li yàlla jàngale fase naa la ba muy ñetti yoon loolu fasewul maa loolu tasul benn sëy soo waxoon jigéen fase naa la téeméeri yoon ci benn jotaay ku jigéen ki day jàpp idda fekk idda ji matut ba nga woo seede fase bi tàbbiwul benn fase laa wax de tàbbeegul te su fekkoon da ngaa mer ba di ko wax ci diggante bi ginnaaw gi soo ko waxee balaa idda ji di mat nga delluwaat ak moom kenn du la ko may soo delluwaatee ak moom day annuler procédure bi ngeen nekk léegi loolu ñan ngeen gis ñu koy pratiquer kii ñëw fii di wax yi muy wax jigéen soo ne ko fase naa la mu jàpp idda ba mu mat ba ngeen woo ay seede ñu ñëw seedal leen seen tas googu ci ngay soog a mën a comptabiliser benn lu mel noonu su amaatee ba mu jàppaate idda ba mu mat ci ngay soog a mën a comptabiliser ba nga woo seede ci ngay mën a comptabiliser ñaar yu njëkk yooyu nag ci nga am possibilité jigéen ji ngeen tas ba pare nga am possibilité jëlaat ko su fekkee nag ñaar yooyu bi mu weesoo da nga koo takkaat mais une 3e fois soo ko takkee une 3e fois ku jigéen ki soo ko fasee mu jàpp idda ba idda ja mat ba nga woo ay seede doo ko mën a takkaat lu dul ne dafa am beneen borom kër ba tàqalikoo ak moom léegi nag procédure yu mel nii fan la ko nit ñi gis ci wàllu fase fan la ko nit ñi gis ñan ñoo koy pratiquer ci àdduna bi moo tax damay wax ne fase ñaar ñoo xam ne dañoo bëgg a tas complètement ñoo ko mën nga xam ne ñoom benn yoon suñ ko tasee dañuy observer seen idda ba mu mat respecté ko kenn ki sax mën naa bëgg a dellu waaye keneen ki su bëggul du mën a nekk su demee ba mat ñu woo seede suñu woowee seede yi ñu ñëw seedeel leen seen tas googu loolu foofu lay yem waaye lii kii wax nii muy kooku nga xam ne moo nekk ci extrait bi kooku moom la muy wax saxul ki nekk ci extrait boobu moom la muy wax saxul waaw te kee la muy wax ñoom ñoo ngi koy doya dal maanaam jàpp ne kooku la muy wax xamu ko te fekk ne kooku la muy wax donte mu ngi koy wut a corriger ci ay détails waaye kooku lam koy wax loolu moo sax moom mii li muy wax saxul ndax na fase yàllaa ko jàngale ci alxuraan mu leer naññ te bokkut ak li kooku nekk ci extrait bi di wax